beneen doomu Sénégal boo xam ni soxla na taxawu docteur la ndaw la te ndaw yi sax la bëggoon di faj Pierre Da Silva ñu dem ci kon SOD Sadio Ousmane Diédhiou docteur la waaye yàlla dafa dogal ni dafa wopp goo xam ni ay koppar yu takku moo koy faj nit ñaa ngi yëngu nag dajale ngir jàpp si waaye ñuy sàkku 280 millions bu dee ci man bëri na Pape Djibril bu dee ci yow bëri na mais bu dee ci nguur bëriwul lu ci nguur gi mën a def taxaw ci ba nga xam ni ndaw moomu ñu amoon yaakaar ci moom mu jàng ba waroon a fël jëriñ réewam feebar bu raar dab ko ñu taxaw ba faj ko Abdourahmane boo ci amee looy wax. xam nga yàlla moom lu baax rek lay def ba muy waaye ñëw comme que dañuy yëgoo ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy liggéey rek dafa am ku ci yóbbante woon di wax kaawu Ousmane Diédhiou bi donc bu ñëwee fii ngeen souligner débat bi moi je pense que c'est très important ci tribune bi ñu profité ci parce que mi ngi commencé yàgg surtout nag dafa dajeeg mu am beneen monument ndaw bu ñuy wax jaari mu am ay tolof yi ko dal léegi ñi doon intervenir dañu gis ni que ñu ko Pape waxee sànq xëy na dafa tombé ñii am nañ parrain ñeneen ñi duñu am parrain parce que tamit Ousmane yàgg na feebaram bi docteur la fajkat la day jàng ñu am yaakaar ci moom ne bu jàngee ba mokkal dina amal njëriñ askan wi gars yi wut nañ ba am ay 58 millions je pense que ni état du moromu ay citoyen war nañ ci mën a taxaw c'est vraiment sensible lépp luñ ci mën a def rek pour dimbali ko parce que doomi Sénégal la comme autant d'autres Sénégalais aussi ñu bañ a juum ne que ñii lañ ko war a defal waruñu ko defal ña si des mais day tombé am ñu am chance am opportunité bi ndax dëgg yàlla ku jara dimbali la yokk ci li nga xam ne am na ay doomi Sénégal yoo xam ne jug nañu def ci ay jéego yal na yàlla motti lépp ba nga xamante ni dina sotti ko fondation yaa ngi fi waaye it ni ma wax njiitu réew mi am na capacité ak pouvoir d'intervention boo xam ni loolu du dara ci moom yëriñ waaw man de gëm naa ni président bu ko yëgee dina ko faj parce que xam naa fibre sociale am médecin boobu kaam dama gis ni dafa préoccupé trop étudiants yi ak le monde médical boo xoolee place bi mu am ci réseaux sociaux yi place bi ko gars yi jox ak campagne battage bi ñuy def moo tax ma gëm ni incha allah bu fekkee ni borom réew mi ngi ñuy seetaan moom bu ko gisee dina ko faj am naa ci yaakaar incha allah waaw ku ci bëggoon wax dara ale kon ñu dénk moom tamit Ousmane moomu dénk nañ ko président de la République kon ñu def ci dara comme ça yàlla moom it may ko taw féex fëgg bopp bi mu delluwaat ci geste ci fajukaay ba contexte solidarité yu mel nii man dama sama benn jàngat wala benn idée bopp boo xamante ne man moom loolu laa gëm 280 millions c'est difficile pour une seule personne oui c'est possible pour une personne mais pour un pays où il y a 16 millions d'habitants on a combien de milliardaires on a combien de multimillionnaires c'est que Sénégal le problème qui se pose et puis je précise étudiant bi nekk en question musuma ko gis xamuma ko bokkuñu dara je parle en tant que Sénégalais man mii ci réseaux sociaux yi laa ko je parle en tant que Sénégalais mais c'est une occasion pour poser un problème de fond c'est-à-dire 280 millions warul tëj Sénégal bu fekkee ne les gens sont décidés à l'aider mais affaire mooy da ngay gis yoo xamante ne c'est frustrant ay puukare loo xam ne tekkiwul dara amul benn njëriñ des gens di ci wut tur di ci puukare di ci gis leen ma di ci def ay millions loolu la ñu war a xoolaat loolu dañ ko war a xoolaat ñan la ñu war a dimbali fan nga war a dimbalee et puis di wax ne sama alloué forul mais gëm naa ne jaamu yàlla dafa bëri ay façon nit bu nga jaamoo yàlla ci lu bëri ci noo xamante ne lu ay këppal nii rek quoi y a des gestes, y a des choses à faire donc c'est une invitation aux Sénégalais pour ñu ñëwaat dans l'application de la solidarité pas mu nekk de la théorie mais mu nekk des faits concrets concentré et loo xamante ne ça n'a rien à voir ak ay état ak ay gouvernement ak ay tout nous sommes tous des Sénégalais le Sénégal nous appartient s'il y a des élans de solidarité à faire yàqaloo dara wàññiwuloo dara mais je crois qu'il faut le faire man histoire maa ngi koy suivre daf ma métti parce que ça fait combien de jours chaque jour je tombe sur ça ñu ne avancé nañ tant de millions ñu ngi ci c'est frustrant mais Papis loolu aussi question de culture la
xam nga le monde anglo-saxon xool ku mel ni Bill Gates par exemple ñaata milliards de dollars la jël def ko ci fondation donc il faut ñi am xaalis ci réew mi aussi c'est vrai war nañu am un peu culture philanthropie il faut aussi état aider leen ci loolu